asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen troisième vidéo ci cours bi nga xamante ni moom moo leen di jàngal bureautique Microsoft Office Word ñu commencé woon nag kon cours Word bi tey jii di seen leçon numéro 3 ñu fas yéene leen jàngal naka la ñuy sélectionner ay texte ci sélection bu gaaw waaye dañ leen jàngalaale ginnaaw méthode yooyu itam naka ngay effacer sa texte waaye dinañ jàngale tamit li ñuy wax ay raccourci clavier maanaam ay yoon yoo xamante ni ci clavier bi ngay jaar ngir li nga bëgg a def mu gën a gaaw kon loolu la ñu leen indi ci leçon tey ngeen gis nag ne am na ibbi naa fi benn document Word kon ñoo leen di jàngal nan lañuy def ba sélectionner donc méthode bu njëkk par exemple su ma bëggee sélectionner mën naa jël ñëw fi nga xamante ni fa laa bëgg a commencer ma cliquer fa déjà léegi nag ma téye appuyer ci souris bi mooy bouton gauche souris bi di pousse jëm sama ndeyjoor donc fu lu may gën di pousse di dem jëm sama ndeyjoor rek maa ngi sélectionner ba li ma bëgg sélectionner su ma àggee foofu ma daal di bàyyi kon bouton gauche bi nga xam ne moom la bësoon bu la neexee tamit nga defee que à partir sa ndeyjoor par exemple ma bëgg sélectionner lii mën naa ñëw ba fii ma cliquer déjà ba souris bi maanaam ba curseur bi ñëw fii di clignoter léegi su noppee ma daal di téye bouton gauche bi après may pousse jëm sama càmmoñ kon ni mooy ni nga xam ne moom mooy méthode bu njëkk bi mooy sélection bu njëkk bi beneen méthode mooy bu fekkee benn mot laa bëgg sélectionner par exemple mot bi utilisateur dama ñëw ba ci utilisateur bi rek ma double cliquer damay cliquer ñaari yoon bu gaaw gis nga su ma bësee ñaari yoon rek dafay sélectionner mot bi wala gis nga mot boo bëgg sélectionner rek da ngay dem ba ci mot bi nga bës 2 fois gis nga double clic loolu la ñuy wax ci informatique double clic boo double cliquer rek mu sélectionner la kon mot bi bu fekkee paragraphe bi yëpp na nga bëgg sélectionner mën ngaa double cliquer 3 fois mën ngaa cliquer 3 fois gis nga boo bësee 3 fois rek dafay sélectionner paragraphe bi yëpp léegi ñu jël troisième paragraphe bi ñu cliquer 3 fois gis nga dafay daal di sélectionner kon li nga xam ne moom mooy paragraphe donc pour sélectionner paragraphe da ngay daal di cliquer 3 fois yu gaaw bu ko defee mu daal di lay mën a sélectionner paragraphe beneen bi ci topp te mooy su ma bëggee maanaam dindi sélection bi comme boo sélectionné woon daal soo bëggee dindi sélection bi da ngay bës feneen rek sélection bi dañ léegi bu fekkee ligne ay ligne nga bëgg sélectionné da ngay ñëw ba ci fi ligne bi commencé par exemple phrase bii nga xamante ni mi ngi commencé chez Akan Group et cetera ma bëgg sélectionné loolu damay ñëw ba ci càmmoñam gis nga souris bi ni mu changé nekk flèche soo cliquer rek mu sélectionné ligne bi waaye gis nga su fekkee bii la da ngay cliquer gis nga da ngay ñëw ba ci kanamam rek nga daal di cliquer daal di sélectionné ligne bi yëpp su fekkente ni dama bës nii nag sélection yu bari te di wàcc dafay sélectionné jëm suuf donc même chose su ma ñëwoon fii tey ci suuf sélectionné ma téye bouton gauche bi jëm kaw mu kone di sélectionné donc après bu ma sélectionné li ma bëgg sélectionné ba noppi nag ci lay bàyyi kon bouton souris bi nga xam ne moom la cliqué woon beneen bi nga xamante ni itam mën nañ ko sélectionné parce que su fekkee ne dama bëgg commencer fii ba fii par exemple li may def mooy damay cliquer commencement bi fi ma bëgg a tàmbalee ma téye bouton shift ci clavier bi su ma ñëwee ba fi ma bëgg yam ma daal di cliquer bu ko defee loolu rek lay daal di sélectionné ñu essayé waat par exemple ma commencé fii damay cliquer foofu ma téye shift ñëw ba fi ma bëgg sélection bi yam fa soo cliquer rek donc loolu kese lay sélectionné loolu aussi beneen méthode la pour mën a sélectionner léegi nag su fekkee dama bëgg copier maanaam bu fekkee dama bëgg copier dara copier mooy loo xam ne mi ngi fi woon ba noppi da nga ko bëgg copier waat encore ci biir document bi par exemple lii mën naa sélectionner lii yëpp ma def cliquer bouton droit souris bi ma ñëw fi mu def copier nii ma ñëw double cliquer fi ma ko bëgg coller ma def clic droit daal def option de collage nii
ma daal di ñëw daal def coller gis nga donc option de coller daf lay jox possibilité bi donc lii laa copier woon moom laa coller fii même texte bi rek kon ngay gisaat loolu benn option la beneen bi mooy su fekkee dama ko bëgg couper soo ko couper nag dafay dañ fi mu nekkoon donc dama koy sélectionner ma def clic droit daal def couper nga boo couper gis nga texte bi nekkatu fi nga ñëw fi nga ko bëgg coller nga double cliquer daal def clic droit après nga ñëw fii option de collage nga daal di coller donc gis nga ne coller naa ko loolu kon ñaari la ci méthode yi beneen bi nga xamante ne kon jàngee lan mooy couper jàngee luy copier ak lan mooy coller boo ko couper dafay dañ carrément nga coller ko fi nga bëgg su fekkee da nga ko copier nag li nga copier mu dafay des nga daal di ñëw coller waat ko mu nekkaat fi donc loolu mooy différence entre copier couper ak coller ñu fas yéene di leen jàngal aussi raccourci clavier bi naka nga mën a def ba maanaam sans que ngay def méthode par exemple nga sélectionner def clic bouton droit daal ñëw couper am na yoon bu gën a gaaw ni ngay def mooy da ngay sélectionner après nga jël ñëw ci sa clavier nga def contrôle X maanaam touche bi nga xamante ne CTRL lañ ci bind loolu mooy contrôle nga bës contrôle X gis nga couper na texte bi léegi su ma demee ba fi ma ko bëgg coller damay double cliquer ma daal def contrôle plus V donc contrôle V moom mooy coller gis nga kon couper naa ko après ñëw coller ko ñu daal di annuler ak booy annuler da ngay def contrôle Z su ma defee contrôle Z annuler na coller bi su ma defaatee contrôle Z annuler na li ma couper woon léegi bu fekkee da nga bëgg au lieu ngay couper mais da ngay copier maanaam texte bi daf fi des waaye da nga koy copier rek donc da ngay sélectionner daal def contrôle sa touche contrôle clavier plus C boo defee contrôle C nga ñëw fi nga bëgg nga double cliquer booy coller nga def contrôle plus V gis nga texte bi dañul ndax dama ko copier moo tax donc moo nekkaat nii parce que fii laa ko coller donc contrôle C mooy copier contrôle V mooy coller contrôle X mooy couper contrôle V mooy coller léegi su fekkee dama bëgg annuler sànq may annuler fii laa bësoon annuler léegi bu la neexee nga def contrôle plus Z nii gis nga pour annuler su ma neexoon tamit ma jël fii directement rek daal def annuler soo bësee annuler donc li nga defoon comme ay modification yëpp daf koy annuler soo ko bëggee delloo nga bës fii nga xamante mooy rétablir gis nga su ma defee rétablir gis nga li ma annulé woon daf koy rétabliraat waaye pour nga rétablir aussi mën nga utiliser sa raccourci clavier contrôle Y par exemple xaaral ñu def annuler léegi su ma rétablir ma def contrôle Y gis nga daf koy daal di rétablir ci saa si kon loolu mooy touche yi xaaral ñu bindal leen ko pour mu gën a leer donc contrôle CTRL plus X deux points mooy booy couper boo defee contrôle plus C loolu mooy pour booy copier boo defee contrôle plus V moom mooy pour coller boo defee contrôle plus Z mooy pour annuler boo defee contrôle plus Y mooy pour rétablir voilà donc yii mooy raccourci clavier yi nga xam ne jàngalagum nañu su fekkente ni nag da ngaa bëgg sélectionner sa texte yëpp da ngay def contrôle A xool ma defee contrôle A lépp lay sélectionner texte bi nekk ci document bi yëpp daf koy sélectionner donc contrôle su ma defee kon contrôle plus A mooy pour sélectionner tout donc loolu mooy yii yëpp ay raccourci clavier la kon lépp loo bëgg a copier lépp loo bëgg a couper da nga koy sélectionner ba noppi nga def contrôle X soo bëggee copier da ngay sélectionner nga def contrôle C soo bëggee coller nga def contrôle V soo bëggee annuler nga def contrôle Z mu annuler modification yi nga defoon yëpp soo bëggee delloo li nga annulé woon nga def contrôle Y mu delloo li nga annulé woon boo defee contrôle A mu sélectionné lépp loo xam ne moom moo nekk ci biir document bi kon yooyu mooy yi nga xam ne moom mooy lépp lu aju ci wàllu raccourci clavier yi nga xam ne moom lañu bëggoon jàngale ci leçon tey bi léegi nag mu des naka ngay def ba mën a effacer pour nga effacer da ngay daal di bu fekkee li ngay effacer ci texte bi mi ngi féetee
ci sa càmmoñ da ngay ñëw par exemple ma bëgg effacer utilisateur bi donc damay ñëw ba fii ma bës touche bu ñuy wax backspace mooy touche bi effacer te wanoon naa leen ko xaaral ñu dem xool ci internet bi par exemple touche backspace ñu dem xool donc moo nekk nii ok kon touche bi nii lay mel ci clavier backspace bi mooy booy effacer lépp loo xam ne dafa nekkee ci sa càmmoñ donc kon su ma ñëwee nan lay effacer damay ñëw ba fi li ma bëgg effacer ma cliquer bës backspace bi gis nga muy effacer donc day effacer voilà donc noonu la ñuy effacer lépp loo xam ne dafa féetee sa gauche léegi bu fekkee li féetee droite la par exemple man damay ñëw fii ma bëgg effacer lii féetee à droite nii damay ñëw ba ci li ma bëgg effacer comme chez laa bëgg effacer ma daal di bës touche bi ñuy def supprimer wala touche delete donc ñu dem xool ci internet bi touche boobu nu mel touche supprimer du clavier touche supprimer du clavier kon touche bi nii lay mel moo nekk nii touche bi ñu def supr léegi nag yenn saa yi bu dee ci yenn clavier ji bari mën na nekk en anglais donc waa ñu dem touche delete clavier donc gis nga ni bi ba tey sax français la backspace bi mooy effacer à gauche du curseur donc supprimer effacer à droite du curseur mooy li ñu leen jàngal léegi ñu dem xool beneen clavier gis nga bii delete lañ ci def delete DELET wala des fois ñu bind ci del voilà comme bii par exemple image bii ngeen am gis nga nii mooy delete des fois nga am DEL kese donc mooy tekki supprimer ci anglais la donc su ma ñëwee bëgg effacer chez bi damay ñëw ci kanamam puisque li may effacer à droite la ma féete donc mooy bës delete gis nga muy supprimer donc bu dee lépp lu féetee sa càmmoñ backspace mooy supprimer bu dee lu féetee sa ndeyjoor kon touche delete moom mooy supprimer kon loolu lañu leen indiloon tey ci seen ñetteelu cours bureautique ñu leen jox daje incha allah ci fan yi ci beneen vidéo